parce que ku mën a combattre alquran vrai défiant la ànd ak ay noon yi daara nga sañ a taxaw ne président ci boppam bu interdiroon njàng alquran ci réew mi dañ koy arrêté xam nga ni da ngay fen day fen. Serigne Touba kenn la ci sunu maami réew mi am na fu ko julli mënoon a wàccee muy géej. duma tooñ sama bopp borom duma tooñ sama morom waxtu julli fekk ko ci géej. duñ ko xalaatuñ ko Baye Fall boo xam ne bii ne gëm nga Cheikh Rafal doo woor képp koo gis muy woor kat am na lu des ci diggam ak Cheikh Rafal gëmam moom des na ak ku mën a doon nag. ndeysaan Thiès nag moom Cheikh Rafal nee na biddiw bëri yërmande Baye bi wax na ko léegi. biddiw yi bëri yërmande. Cheikh Rafal nee biddiw Thiès ñoo bëri yërmande nee na doom neex nañoo leblante neex nañoo faylante bor maam Cheikh dégg nga mu ne bu ma doon góor yàlla guy jeexal Thiès laay jeexale këram gii fii sëñ Omar taxaw nii di wax tey kër gi ci Madina Fall maam Cheikh nee na magasin bi ñuy fayee góor ñi ëllëg bunt bi kër gi la tiim. bato bi mu dugg bato tubaab bi la et pourtant bu ci jullee tooñu leen ñoo ko ci dugal. dëgg di dëgg ubbi leen jàkk yi ubbi leen jumaa néeg moomu leen ko ku booy tëj tëjal loo moom.